mbokk yi tey nag ñu ngi fii ci Ngor li nga xam ne ñëw ci li nga xam ne mooy anniversaire u Seydina Limamou Laye maanaam anniversaire bu ñu koy waxee appel bee tax ñuy wax ndax tey ku xool li xew fii tey xam ne tey ji communauté lébu yëpp a ngi fi waaye képp kuy ahlullaahi ak képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah tey daje nga fi ak julli gu am solo goo xam ne Seydina Issa di doomu Abdoulaye Thiaw Laye ñëw fii présider julli gi présider cérémonie bi mu am def fi lu am solo ndax tey ku déglu baatu laa ilaha illallah nga fi dégg ak sargal ki nga xam mooy Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam mu demel ni tey ci journée bi li mu ëmb bëri na li mu wane bëri na te luy neen du sori moo tax ba tax na tey jii fii ndeysaan macha allah foo sànni woon tey mbaat day daal toj comme ni ko gars yi di waxee. lu tax ñu choisir tey Ngor fii nga xam ne grotte fii la Seydina alayhi salaatu wa salaam defoon li nga xam ni méngóole na ko trop ak la nga xam ne mooy salaa salaam la mu defoon ca xunt wa muy ñu dàq ko mu daw dugg ba ci xunt bi te kenn gisatu ko muy affaire bu doy waar affaire bu yéeme. waaw xunt bi nag man li ma si dégg si sama maam ki nga xam ne saaba Seydina Limamou la woon moo di ne Baye Laye am na fi junniy at di seet fu mu war a feeñ fu mu war a juddoo di tànn yaay. bon loolu nag histoire la bu gudd bu yàgg ñun ginnaaw duñ si sori torop mais xam nañ ne maam Baye Laye am na sa xunt mi junniy at di tànn yaay ju baax parce que léegi xam nga jigéen ju baax dafa jafe waaw nit mën nga ko gis ni à la forme sañse rafet yaa ngi dégg mais si fond bi day jigéen ñi léegi daanaka taarukaani xeeñ la boo tojee rek musiba am mais kii nga xam ne mooy yaayam di maam Coumba Ndoye ku sell ku baax la moo tax ñuy roy si moom di sellal waaw parce que on sait jamais nit moom buy dund na fexee baax na fexee boot na fexee ku mu gis mu jur ko def ko comme doomam ji mu jur mooy tax mu am lu baax sell parce que xale bu juddoo am juróom-ñaari fan ñu xarfal ko mu am juróom-ñaari fan ñu maye ko ab sëy sell la commencé na yaa ngi dégg ñun nag di leen si tàggat ab xale bu am juróomi at day jàpp mu sell julli amul kenn du waa kër maam Baye Laye du waa kër Cheikh na Cheikh Saad du waa kër keneen du waa kër Xaadimu Rasuul ñëpp si loolu lañ tàggat seeni doom ba tax na nit ñi dañoo war a xool àddina ni mu demee yaa ngi dégg ku judd ñu jàngale lu baax pour nga mën a boot bu fekkente ne ñëpp def nañ noonu kon agresseur du am lu bon du am fekk nit ci biir këram rendi ko du am ba tax na ñun ñëpp loolu dañu war a booloo roy si kii nga xam ne waxul xeet parce que bu ñu doon wax xeet Seydina Mohamed xeetam du lakk sallallahu alayhi wa sallam kii ñëw di mottali mission di maam Baye Laye daf ne man la démb man la tey yaa ngi dégg kon nag ñun li ñu man mooy ñu topp si rek yaa ngi dégg ngëneel lañ siy jëlee duñ si jëlee lu bon parce que fii ku fi ñëw ngëneel nga fi jële fu waay dem fu ne nag fii nag moom mooy dàllil ji waaw fii mooy lépp tàmbali waaw ñun tey bi dem nañ foo xam ne mosuñu fa dem dañ daan siyaar xunt mi dem mais tey dem nañ ba sa chaise ba fa nga xam ne kenn daanaka demu fa dem fa xool siyaar fa ñaan fa pour Sénégal gépp am jàmm bon tàkk bañ a am lii nga xam ne lii raam si ñag ba la jëm loolu yàlla na fay lii xale yi étudiants yi bëgg yàlla nañ ko am yaa ngi dégg lii Sénégal bëgg yàlla nañ ko am lii ñuy jublu muy ay élection yàlla na sedd yàlla na mel ni ndoxum galas ñu fekk ka tal ko muurloo ku war a falu ku faluwul xam ne dangaa amuli carte nga dem toog mais ñëpp ñoo fi bokk yam fii nag Seydina Limamou feeñ muy si xeetu lébu mooy lébuwaay ba ku mas a ñàkk si ñoom ngay ñoo lay defar te loo am jël dañ lay boot si seen kër ngay lekk ka naan loo liggéey yëpp sa ndey ak sa baay